bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp lu nu yëg ak lu ñu yëgul lu nu xam ak lu nu xamul di balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yi ci dugg si weeru ku tedd ki weeru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci dundub jullit yi mi ngi mel ne ndox mu neex ci ak wér wala bokk ngelaw liy dem di dellu si nit di ko jël di ko noy kenn mënu koo ñàkk du ñu nekk ba at nit ñi di ko waxtaane waaye lim boo gis day am jàppal diw bokk yi bu ñu duggee ci weeru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la yàlla jaarale wan bindeef yi ana fu ñuy jaar ëllëg ba mën a mucc ne ko yow mii kat yoway ki nga xam ne ku la xool gindiku ni làmp guddi bu nit seen ci aw ci àll bi te xamul fu mu jëmati bu seen làmp buy tàkk wala taal bu ko wóoree ne nite ko taal moo koy gindi rawati nag ak leer moo tax mu ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi al ard waxtaane lu tuuti ci lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni su ca weesu xamle tuuti ci ne ku yàlla jox azama la azama nag mooy grandeur mooy koo xam ne su àndeek aw nit duñ ne kee moo la ko làq waaye dina sit tax ci kawit bañ naan mën nga na la di ko tudd waaye bu agsee da nga xam ne waaja agsi yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam doy na ci sëkk firnde nit ñi gën a siiw ci àdduna bi moo leen gën a siiw foofu li ñu koy tudduñu ko kenn bokk yi ku ne ci ab dëkk boo xam ne lu mu néew néew ay jullit a nga fa da nga dégg ay yoon buñ tudd yàlla teg ko ca bu ñu nopp ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ku déggutum noddit tey julli moom kenn tey góor bu liqaamee dana ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan